aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore njam fo heewi e dow golle bonde alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla suñu borom dellu ci liñ ko santoon gërëm nañ yàlla bu baax a baax ca tabaski ga la woon ci ki nga xamante ni mooy Mamadou Faty ma bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi nga xamante ni am na jaami yàlla yu ci jàpp pour Mamadou Faty daal di am charrette ba am jafe-jafe ordonnance say doom feebar nekk ci ay tolof-tolof yu méttee métti nga toog ay at yu baree bari yàlla dogal tabaski woo Mamadou Faty dund ko lu yàgg moom ak njabootam ñu ànd ak tabaski social dem yóbbul ko xar yóbbul ko xéewal jébbal ko avant loolu jëndaloon naa ko li nga xamante ni mooy fas bi nag maa ngi ko jëndee woon 600 000 joxoon ko 100 000 francs ngir mu jënd ci li nga xamante ni moom mooy ngooñ teg ci loxoom waaye ñu doon woote ngir lan moom Mamadou Faty mu daal di am charrette boo xamante ni dina ko mën a takk fasam boobu ngir liggéey ndax kat Pape Niang social nee na may nit ki jën jàngal ko nu ñuy nappee moo ko gën te gëm naa ni ak charrette bi Mamadou Faty dina mën a accomplir mission dina mën a suturaal njabootam dina mën di daan dooleem di dimbali ak njabootam Mamadou Faty mbaa kontaan. macha allah kontaan na. ndax fi mu toll nii Mamadou Faty bu yóbboo charrette bi dina mën a eggale yéenam. incha allah loolu laa yaakaar. lan ngay wax ci ñi nga xamante ne ñoo la jàppale te yàlla tax. ñaanal leen yàlla bàyyi leen fekk ci li ñuy def ñu koy def rek te yàlla may leen xol boobu tamit parce que mën nañ ko waaye suñu amul xol boobu duñu ko def yàlla may xol yi ba ñu koy def te lii tax ñu koy def yàlla may leen ci loolu. te li tax ñu koy def yàlla may leen loolu ak charrette bi ndax tey di nga mën a accomplir sa mission ngir suturaal sa njaboot. boobu tamit yaakaar naa parce que foofu charrette day dox boo am charrette ngay xëy am dépense boo am lu des kon yaakaar nga ne sa jafe-jafe dina wàññeeku trop. sa jafe-jafe dina wàññeeku ginnaaw bi nga xamante ni woote nañ ci charrette bi ki nga xamante ni moo ñu defaral charrette bi mi ngi nekk fii ci diwaanu Mbour nekk intellectuel ci wàllu charrette liggéey bi muy def daf ko mën lool te mokkal ko ñëpp gën koo xam ci Pape charrette bi day woyof fas bu mu ko takk du ko bajantoo fas bu mu ko takk dina xam ni lii ñu ko takkal oyof na lool ci moom te wax dëgg yàlla garantil nañu liggéey bi nee nañu charrette bi. waxuma la ren waxuma la déwén waaye gisaguma kañ la charrette bi war a am problème damm li nga xamante ni mooy barankaal wala mu damm yàq li nga xamante ni mooy ay roulement loolu nag nekk loo xamante ni laataa may ut charrette fii ci Mbour laa ko utee wër naa ba sonn ci ay soudeur métallique yu bari waaye koo ci dem rek dañ naan la Pape rek mooy defar charrette yu baax yi moo tax ñu ñëw fii ci place su Pape mi defar charrette yu baax yi nekk fii ci diwaanu Mbour macha allah ginnaaw si loolu nag charrette bi mu ngi ñu ko defalale 170 000 moom Pape ginnaaw si loolu ki nga xamante ni mooy Mamadou Faty danaa ko jox léegi li nga xamante ni moom moo ci des muy 200 000 francs bu demee mu jënd harnais yi nga xamante ni mooy matériel yi mu war a jënd pour fas bi ak li nga xamante ni mooy ngooñ mën a am départ ndax loolu bu ma la ko joxee di nga am départ. dinaa am départ waaye dinaa sant yàlla parce que bi may ñëw jox nga ma paas xamoo ndax yore naa dara wala yorewum yéene moo tax nga jox ma ñëw nga jox ma lu toll noonu. joxaat ma kon man moom kontaan rek te yaakaar na dina baax. ndax taxawaay bi ma la war a taxaw gisoo ci dara lu ñaaw. musuma koo gis xanaa muy gën a rafet man damay toog de xaw ma lan laa defal yàlla parce que waxuma lan laa la defal parce que xamuma la waaye lan laa defal yàlla ba mu jox ma nit ki mu may taxaw yu mel nii waaw. xaw ma lan laa defal nit ki ba may taxawoo taxawaay bu mel nii mention spéciale à tous les bonnes volontés yi nga xamante ni jàppale nañ ki nga xamante ni mooy Mamadou Faty yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla sama borom fay ngën gi payoor adduna ak alaxira lépp lu ci waay def yàlla na ko yàlla baril te ful ko ca tàmbali ba nag bañ tàmbalee taxawu doomam di gërëm bu baax waa fondation Mouhamadou Rasouloulaye Dieng ñi nga xamante ne ñoo jël en charge ki nga xam ne mooy Mariama Faty di doomam boo xam ne day gonfler neew wi ba bët yi suulu wax dëgg fa yàlla ñu taxawu ko bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di sant bonne volonté yi di sant sama gaay yëpp di sant équipe sociale ndimbal ak yërmande jaajëfal suñu cadreur bi di ki nga xamante ne mooy sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall di jaajëfal Sidi Kalando mi nga xamante ni moom moo ma indi tey ci terrain bi di jaajëfal tailleur bi nga xamante ne ànd nañoo ak moom sant nañu leen gërëm nañu leen yal na leen yàlla fay yal na
yàlla na barkeel te mu dem ba jur ay yeneen fasaki saret wax dëgg yàlla ba mu ciy jëriñoo wax dëgg yàlla salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata